وجهت وجهي لمن لديا Talla iPhone ñëpp ràññee ko ci réew mi muy jaay ay matériel de téléphone yu baax faral la ko ci prix yi xewale nee naa leen ak Boustan Parasol seen liggéey dafay gën a yomb. Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk Sénégal mbokk askan ñu ngi leen ziar bu baax a baax tey Galas Diop moo leen teewal fi nga xam te ne mooy télévision Boustan Sa Kanam TV di tere Serigne Cheikh Saliou Mbacké tey ñu invité suñu xarit suñu doom day muy Cheikh Mouhamadou Bassir ñu war a waxtaan bu am solo balaa maa ñëw maa ngi gis ñi nga xam te ne dañoo bëgg wàllum publicité bëgg seen mbir fës képp ku ñu contacté 77 752 49 38 dinañ jàpp ne si prix bu yomb bu seen mbir fës bu soobee yàlla incha allah rabbi tey nag ñu invité ki nga xam te ne mooy Cheikh Mouhamadou Bassir muy yëngal si wàllum sécurité ci biir réew mi yor ay casque yu bëri macha allah bokk na ci nga xamante ne mooy coordinateur ànd sàmm jikko yi fee sa diaspora tey bu woon nañ xam nag Cheikh Mouhamadou Bassir di bàyyi la nga nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi muy seetaan. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim Cheikh Modou Fadal ñoo ngi lay nuyu di la char di la jaajëfal bu baax waaw di bég loolu nag ci invitation bi wax dëgg yàlla canal bii di Boustan ca kanam moom bu ñu fi invité danañ bég lool parce que ñun ay ndonga lañu di ay taalibe yu murid bëgg loolu Serigne Cheikh Saliou ñu am ci moom worma ak cofeel bu mag a mag kon bu ñu invité ci télém bi wax dëgg yàlla danañ bëgg lool pour kontaan ci danañ bëgg lool kontaan lool ci wuy ci noonu ngeen ko waxee rek ñu fas yéene waxtaan ak yéen tey ci insécurité muy mbirum tawfeex ak aafiya ci réew mi incha allah rabbi macha allah bëggoon nañu xam nag Cheikh Mouhamadou Bassir mooy kan. waaw sëñ Fallou moom day xam nga nit ki wax ci boppam yombul waaye daal pour gàttal man mii fii laa juddoo fii laa yoroo jàmm gën ji ngeen ñu fekk tey fii lañ jàngee ba am fi baccalauréat dem université Cheikh Anta Diop waaye daanaka at moomu àggale wuñ ko xelum xale jàpp ñu arrêté woon njàng ma noonu lañ génnee dem Europe def nañ ay dëkk Europe yu bari nag ba France googu nga xam ne fa lañ mujjee fa lañ jànge mbirum sécurité tàmbalee ko nag li ñuy wax de façon triviale un ADS agent de sécurité basique ba mujj faa doon chef de poste yor fa ay diplôme yu bare fii ne nii ñu ngi Sénégal benn entreprise boo xam ne mu ngi tudd Assirou sécurité depuis presque juróom benn at ñu ngi ko yor fii di ci yëngu te bëgg a indi rek suñu wàll ci partition bi nga xam ni moom lañ bëgg a jouer fii ci sécurité Sénégal incha allah macha allah am na solo trop mais dama lire benn livre boo xam te ne sa benn série boo xam te ne gis naa ci diplôme sécurité yi nga xam te ne maanaam def nga ko macha allah lu am solo trop mais dama ci gis benn diplôme boo xam te ne daf ma xaw a jaaxal tuuti xaw ma tiral tuuti même fii Sénégal sax loolu dañ koy dégg fii mais dañ xaw a tiral ñoom Sénégalais yi muy wàllum terrorisme boo ni bëgg naa nga ñëw ma si moom. waaw sëñ Fallou noonu ngeen ko waxee rek xam naa nag foofu moom dañ fay jaar rek rom parce que mbiru terrorisme moom ku ci bëgg a wax it da nga koy jox émission boppam ndax mën nga cee wax ay émission parce que noonu ngeen ko waxee yàlla dafa dogal dañu nekk France en 2015 moo amoon fa benn attentat bu métti boo xam ni peut-être nit ñu ngi koy fàttaliku mooy l'attentat du Bataclan ay nit dugg fa yor ay ngànnaay rey fa lu bari ci ay doomu aadama ci 2015 bi 2016 bi aussi am na beneen attentat boo xam ne le 14 juillet la li tax duñ ko fàtte parce que 14 juillet mooy jour indépendance France benn waa joo xam ni foofu ñuy wax promenade des Anglais ca Nice dafa jël oto camion dugg ci promenade ba fi nit ñi di dox ñu bari woon fa loolu mu jaar ak oto bi ci seen biir rey fa lu bari jamono jooju nag comme que man fekkoon na ma nekk déjà chef de poste ne woon yoroon diplôme bu SIAP 2 ci benn centre commercial boo xam ni mu ngi foofu ci Dax dans les Landes muy centre commercial bi fa gën a mag entreprise bi ma doon liggéeyal patron bi ñu jotoon benn arrêté ministériel boo xam ne da doon demander à ce que tous les chefs de poste ñu jéem a jàll man ko benn diplôme boo xam ni état bi moo ko doon joxe pour mën a faggu mbiru antiterrorisme parce que jamono yi ku mu fekkoon France sa xel dalul parce que ñu ngi doon ragal ci centre commerciaux yi ñu ngi doon ragal ci stade yi am na benn match boo France boo xam ne sax ci stade ba amoon na fa ci la ñu nag imposé woon ñun suñu entreprise yi nii képp koo xam ni chef nga fa di commandé ay nit da ngaa war a passé diplôme antiterrorisme boobu ki lañ ko passé woon ki ñu doon suñu examinateur yaakaar naa ñu bari xam nañ ko mu ngi tudd Alain Bower di kàngam bu mag ci mbirum sécurité ci àdduna bi wax ma la ci France diplôme boobu nag foofu lañ ko jëlee mais xam naa ne tey moom loolu rek lañ leen ciy may parce que bu fekkee dañoo war a wax ci insécurité quoi que antiterrorisme dugg na ci mais kooku moom ay émission yu bari lay laaj kon tey moom bu ma sañoon rek ñu waxtaan ci insécurité bi parce que déjà terrorisme définition bi rek problème la baatub terrorisme rek tey jii li muy wundu ci àdduna bi foo dem am na nun ko fay jàppee man damaa gëm ni terroriste bi gën a mag mooy l'état terroriste
Israël jamono ji li muy def Palestine c'est du terrorisme te pourtant ñoom jàpp na ni waa Hamas ak waa Hezbollah ay terroristes lañu parce que nit ñu ko définir la woon tey ji am na koo xam ne moom dañ koy jàppee un terroriste mais moom ay nitam dañoo jàpp ni moom c'est un résistant état boobu nga xam ne moo ko considère terroriste nit ñi muy boom ñoon jàpp ne état boobu mooy un état terroriste kon daal mbir mu compliqué la moo xam ne ay waxtaan wu xóot daal lay laaj boo xam ne comme que moom du xaj tey ci kii bi waaye loolu daal moo waraloon diplôme boobu effectivement yor nañ ko depuis 2016 ñu ngi ak diplôme bi ak yeneen diplôme yi nga xam ne am nañ ko sécurité bi daal macha allah lu am solo xam naa moom boobu beneen émission lay laaj nag dafa xaw a gudd moo tax incha allah saa yoo leen ko bëggee rek yéen moom yéen Alaaji Fall mooy magum Basiru kon moom lu mu bëgg rek incha allah rabbi kon ñu ñëwaat li nga xam te ne mooy insécurité bi ci réew mi gis nañu maanaam réew mi jamono ñu toll nii agresseurs yi bëri na rey yi tamit bëri na encore loolu lépp boo naa nga ñëw si lan moo ko waral. waaw sëñ Fallou loolu moom dafa am sama benn kilifa ndeysaan maa ngi koy nuyu au passage ñu koy wax le commissaire ma ne commissaire Sall mu ngi dëkk fii Tivaouane Lamsar xamante bi yàggul sax mais des fois bu ñuy waxtaan ci panel bi nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bi ñu koy wax pouvoir et opposition ak beneen bi nga xam ne mu ngi tudd Tivaouane Diacksao société civile beneen bi tudd penc mu Tivaouane Tivaouane Diacksao day xam kàddu goo xam ne da ko cee mës a wax mu ni terrorisme bi dafa vague dëgg la maa ngi jégalu sax xam nga yaa ngi may kii mi ngi waroon wax ci sécurité nga dugal ma ci biir tamit parce que c'est ma passion mais commissaire Sall day wax ni sécurité dafa vague mën nañ cee xëy suba ba ngoon di ci wax tax mu jeex jamono ji nag noonu ngeen ko waxee Sénégal mbiru insécurité am na fi loolu nag man li ma jàpp ni moo ko waral bi ci njëkk sama pas-pas la mooy tey ji ak yar nit ki bu fekkee dañ koo yar ci diine yar ko ni ñu ko war a yaree dana am lu mu jomb dana am lu muy seexlu parce que doomu aadama yàlla dafa am nu mu ko bindee doomu aadama day dal ci kaw moroom doomu aadama bu ko ëppi doole doomu aadama bu nekkee situation bu xaw a jafe maanaam benn instinct boo xam ni tey jii soxla naa pot fleur bii mais mënu ma koo jënd mënu ma koo liggéey tey jii lii gën a yomb ci man rek mooy bu fekkee kenn gis moom ma jël ko te loolu day dugg ci insécurité parce que bu ma koy jël yow mi moom pot fleur bi nga fekk ma fa mën nañoo jàmmaarloo te su boobaa bu ma la payee doole mën naa laa teg fitna loolu da ciy dugg kon ba ma yaree ba man ma jomb jël lu ma moomul jomb utiliser loo xam ne waruma par exemple bu dee ci diine dañ tere Sénébar te gis na ni tey jii bu dee ñun suñu banlieue bi ba ci Sénégal gépp drogue mbir la boo xam ne dafa nekk ci suñu société yi xale yi di ko jëfandikoo drogue boobu dalay tàqali ko sa sago drogue boobu day tax dootoo amati looy jomb dootoo amati looy ragal dootoo amati looy bañ ba pare drogue boobu dafa am lu muy jar dalay yokk fit daal waaw dalay yokk fit jërëjëf li muy jar mooy xaalis xëyoo gontoo liggéeyoo yoroo xaalis te bëgg ngay drogué wu parce que t'es addict t'es un accro à la drogue su ko defee xaalis boobu nga koy jëlee nu ne noonu nga koy jëlee di ko bif ci doomu aadama yi day jur insécurité aussi dugg na ci insécurité domestique tey jii biir kër gi nit mën na fee nekk di fitnaal waa këram di fitnaal njabootam loolu insécurité la boo xam ne tey jii aussi daanaka amul solution mais yar mën na koo dindi ci nit ki mooy xam ni nit ki la yàlla booleel ci kër gi dafa am lu la war ci moom ay àq yu am ci yow nga war koo respecté war koo yërëm da loolu yëpp diine da koy def beneen bi mooy lan pauvreté bi man du ma ci bëgg sax nag di étayé wu ci pauvreté parce que nag nit aussi dana ñàkk mais gore mais comme que ñun dañoo am benn relation bu doy waar ak xaalis la société sénégalaise dafa am relation bu yéem ak xaalis ñi yorul xaalis des fois da ngay gis ni ñuy sonne pression bi nga xam dañ koy teg xale yi ci xoolal diw xoolal këram gi xoolal étage am bi yóbbu na yaayam màkk xoolal oto bi mu yor yooyu yëpp des fois nga bëgg ko te jàppoo ci dara mën na laa dugal aussi ci bifloo moomu kon muy yar muy drogue yi muy aussi am xëy yaakaar naa ñett yooyu daal bu fekkoon fexe nañ ba canaliser leen aw yar bu jaar yoon fexe ba xeex drogue bu baax a baax Sénébar fexe ba xale yi am ci luñ jàpp mën naa am insécurité mën naa bu jeexul dana wàññeeku bu baax a baax ci réew mi macha allah lu am solo trop waaw ñëwaat li nga xam te ne mooy conséquence maanaam li nga xam te ne moo insécurité am ci réew mi la mooy conséquence lan la jur ci biir Sénégal waaw moom day lim mën a indi ci penc bi moom daanaka bari na mais lépp yàq la ay dégâts parce que day dugg léegi ci li ma wax mooy tey jii dal ci kaw nit nangu alalam xam nga nit koo xam ni dafa ñun fii am na benn comité de vigilance bu ñu fi tegoon fii à Diamaguène Tivaouane Diacksao ci ñi ko initié man mii ci laa bokk wax dëgg yàlla waa dëkk bi ñëpp jàpp ci sama gars yi aussi waa jàkk ji maa leen nuyu di leen siyaar baax a baax ñi xam moom bu nee jàkk ji rek danaan xam ñan lay wax ñu taxaw parce que dafa am suñu benn rakk joo xam ni wala ñaar ba ñetti rakk yoo xam dañ leen a agressé fii ci fi ñuy wax Ruqonaar bi xëy di liggéey ñu kar la gaañ la ak arme blanche nangu li ko yor ci lan taxawee nag tegoon comité boobu kon loolu day dugg ci conséquences yi mooy nit ki dund ci tiit nit ki dund ci xel mu dalul ma ne ko nit ki du wóolu kenn te doomu aadama dafa soxla di am confiance dafa soxla di dox xelam di dal dafa soxla buy tëdd
tëdd xelam dal parce que dafa sonn war a récupérer war a xëy liggéey waat mais booy tëdd sax yaa ngi ragal ñu ubbi la bu dee borom boutique bi mu ngi ragal ñu dajji ko bu dee yow da ngaa guddee war a wàcc sa kër di ñibbi yaa ngi ragal ñu agressé la yooyu yëpp ay conséquences la yoo xam tey jii maara dem si drogue bi nga xam ne xale yi dañ koy jël li mu leen mën a def la mooy tey jii dal ci kaw jigéen li ñuy wax sàkk ko violé ko ray ko ba ci mën a dal ci xale bu ndaw boo xam ni xamul dara nga mën koo violé mën ko des fois sax nga faat ko dal ci koo xam ne tey jii vraiment boo àndoon ak sa lucidité bëtu yërmande rek nga war a mën a am ci moom parce que sa mag la wala sa jigéen la mais teewul nga mën a dal ci moom gaañ ko te kooku conséquences yooyu ngay wax dafa am benn traumatisme boo xam ne kun xas ba agressé traumatisme boobu dootul dañet ci yow waaw parce que foo toll yaa ngi tiit te loolu aussi vraiment day dem ba day dindi sax humanité doomu aadama waaw yooyu daal mën nañoo jàpp ci conséquences yi ak aussi vraiment pauvreté boo xam ne da koy yokk saa su ne parce que nit ki war a xëy fajar dem liggéey bu ragalee génn fajar waxtu yémay liggéey mën naa wàññeeku mën naa bàyyi ba dëkk bi leer te bu toolee na génn peut-être mën naa am 2 heures ba 3 heures de temps de travail yoo xam ne dana baax ci moom mais il faut mu xaal ba dëkk bi leer rek pour mu mën a génn te loolu da koy réduire ci temps de kiyam buy wàcc day jëm a teel a wàcc balaa muy gën a guddi te yooyu yëpp ay conséquences la yoo xam ci pauvreté da ciy dugg nga même tuuti li nga xam te ne moom xale yi xewal nañ ko léegi te gëm naa ñu ngi naan ñu bëri ñu ngi naan loolu drogue la ñu naan du drogue ñu naan dafa rax ci drogue ñu naan raxoo ci drogue muy xale li ñu xewal léegi muy pëf yaa ngi dégg xale li ñuy tuxee léegi muy pëf loolu ñu xam ne ñu koy fooyee te réew tubaab bi la jógee boo naa nga ñëwuma ci loolu dafa rax drogue wala loolu lu mën a jural ëllëg si xale yi nga xam ne ñu ngi koy jël waaw loolu day dugaat lañ rek ci li ñu wax xam nga drogue yooyu yëpp moom par exemple c'est des drogues de synthèse la plupart parce que fii li ñu ci xamoon drogue moom sinébar la mooy yamba gi ñuy tux cocaïne héroïne googu yàgg na fi ba ba ñu nekkal waaw mais yooyu ñuy tux ak di ko jël doom yooyu ñuy naan daanaka li ci ëpp ay drogue de synthèse la c'est des amphétamines nan koy wax ecstasy li ci ëpp tey jii loolu li ci gën a yéeme mooy tubaab yi ñoom bu ñu koy jël daanaka bu ñuy faral di génn nekk ci discothèque yi nga xam ne ñoom daanaka dañuy bëgg a jot seen bakkan góor ak jigéen mu am benn lu muy dindi ci ñoom muy inhibition boo xam ni da lay désinhibé xam nu koy wax ci wolof waaw day dindi ci yow kersa tey jii boo nekkee ci biir tubaab yi par exemple bu guddi jotee ban commencé naan seen sàngara soosu jël seen drogue yooyu da ngay gis xale bu jigéen boo xam tey jii mën naa ànd ak tey jii ñaar ba ñetti góor ci benn guddi gi te du ko déranger bu xëyee sax daanaka da koy fàtte yooyu nag ay mbir la yoo xam ne bu xasee bu dugg suñ société bi ñun en tant que ay jullit di ay africain ñu ëpp ci ñun saawaay am gëm-gëm am pas-pas ba ci suñ diinee ceddo yi nga xam ne nit day am lu muy bañ am na loo xam ne góor sax da koy rus waxuma la ak jigéen loolu day dindi day dindi kersa ci nit surtout nag bu dee jigéen waaw te bu boobaa it doomu aadama gi nekk ci yow muy humanité bi nekk ci yow aussi da koy rëkk day génn waaw macha allah lu am solo trop woon nañ nga xamal ñu lan mooy solution bi ci loolu xam te ne insécurité la mooy solution bi waaw solution bi de xam naa pour ñun wax ni lii mooy solution bi moom vraiment ce sera très prétentieux parce que nag amuñu martab boobu waaye mën nañ cee wax rek liñ ci xalaat ak liñ ci xam déjà fexe ba yaraat xale yi booy xool fii ñu ngi fii jàmm gën yaakaar naa bu fekkee son bi génn na ci loolu jàng yooyu ngay dégg xasida la ay xasida yoo xam ni daayira bi nekk ci commune ñu koy wax daayira ay Naim ñuy ziar bu baax a baax ñoom jóoriñ sëñ Fallou sama jarbaat jóoriñ Birama ak xale yi nga xam ne tey jii ñu nga foofu toog ci kuréel ga di jàng loolu tey jii day bokk ci solution yi école ba daara ja daayira bi xadara ba yooyu yëpp dafa bokk ñun suñuy richesse yoo xam ne ñun dañ ko am en tant que ay jullit en tant que ay sénégalais en tant que ay nit ñoo xam ne dañuy dund l'islam confrérique ak l'islam soufi yar doomu aadama bu dee ci école bi aussi xale bi ñu yar ko parce que bu njëkk aussi école loolu la daan jëriñ maître bi maîtresse bi da daan yar ñun ba ñuy gën a nekk xale boo nekkee ci mbedd mi di football mais boo gisee sa instituteur sax da ngay daw parce que doo bëgg mu gis la parce que bu la gisee boo xëyee suba da nga am problème yooyu dañ ci war a delluwaat mbedd mi daan yar tey ji am na loo xam ne da nga ko ruus a def ci mbedd mi da nga ko ragal parce que nit ko la xamut bokkul ak yow dara mooy gis tey ji nga taxaw ci mbedd mi def ci lu yaadu mu duma la te boo demee seen kër doo wax parce que boo demee wax li nga def ñu dumaat la waaw loolu aussi mooy yar gi yar googu aussi mooy yaakaar naa moo ci njëkk yarug diine yarug yi nga xam ne mooy yarug école bi aussi ñu gën cee góorgóor loolu aussi ñu ngi ciy xaar état bi beneen bi mooy fexe ba xale yi am xëy nit ñi am liggéey parce que nit ki bu amee liggéey rek dana mën a mucc ci li ñuy wax oisiveté mooy toog ñàkk def dara comme ni ñu koy waxee xale yi nga xam ne teg caayin bi ma ni ko kër gu romb ñu dem ci ba ca des bu ngoon jotee ñu dem football ji wala dem géej bu guddee defuñu dara te oisiveté boobu mën na laa dugal ci loo xam ne tey jii ci waaw mooy ñàkk bi kon oti état bi la góorgóorlu ci wutal nit ñi am xëy beneen bi nga xam nag moom mooy mission régalienne mooy assurer sécurité Sénégal yi parce que loolu dafa nekk ci constitution Sénégal sécurité bi lu mu bëri rek doyul waaw war a yokk sécurité doy parce que le risque zéro amul fenn tey réew yi la gën a développé ëpp lay policier ëpp lay gendarme ëpp lay moyen ñoo ëpp insécurité mais ñun bu yàlla dogalee ñu delluwaat ñun suñuy base muy yar gi muy diine ji ba pare am un état fort boo xam ni day teg
policiers yi gendarme yi ci dans de bonnes conditions fexe ba ñu am ay jumtuwaay. am ay oto yi am essence nekk en bonne condition policiers yi gendarme yi ñu leen di fay lu ko jar. maanaam seen lépp dafa war a complété. dafa war a mat. parce que ñoom ñoo ñu yor réew mi gis na ne ñoom ku ci gën ñoom ñëpp ku fi nekk ki fi newoon nag ba fi nekk tey ñoom ñëpp kenn ku nekk am nga sécurité bu doy. te ñoom seen sécurité boobu ci ñun Sénégal yi la jógee kon ñoom nan fexe ba ñun ñu am sécurité. exemple bi ma ciy kii rek mooy mas naa dem Ghana. yàgg na Ghana jamono yooyu parce que war naa jege 20 ans. amoon Ghanéens yi dañoo amoon benn réputation ci Sénégal fii. booy wax ñu naan Ghanéens yi ba ma fa duggee maa ngi woon Accra mais premier jour yi ma fa def sama xel darul parce que dama fa newoon am na ma fa doon lijjanti ji am na ma fa doon dox tey nag amoon naa tuuti koppar bu ma yoroon kooku da lay xaw a tiital mais bi ma doxee benn fan ñaari fan laa xam ne dëkk bu am sécurité la bu guddi jotee comme man damaa sob yenn saa guddi gi damay génn mais doo dox 10 mètres yoo xam ne doo gis am militaire bu taxaw militaire ñu ngi leen di tuddee MP militaire police palto lay sol yor fital ma ne ko M16 yooyu ma ne ko fusil d'assaut yooyu la yor am na benn booy Gambien boo xam ne fa laa ko fekkoon bu ma ko laajee mun ma grand fii mën ngaa dox ba heure bu la neexee mun ma fii nit du la xool bët bu la naqari mu ne ma waaye nag tegul ci yoon mu ne ma parce que boo jalgatee yoon moom buñ lay duma duñ la yërëm ñu la ma ko waxee wax jooju daf maa kii ba tey kon sécurité boobu yomb na policiers yi ñu ngi ci tali bi ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax gendarme yi na aussi mais guddi gi nañuy génn di def ay patrouille parce que loolu c'est dissuasif caméra de sécurité yi aussi ñu fexee ba mbari parce que caméra day dugg ci sûreté prévention la nit ki buy def te mu ngi ragal ñu filmer ko te buñ ko filmé mën nañ ko xàmmee buñ ko xàmmee mën nañ ñoo xam kan la ba jàpp ko parce que am na benn agression bu métti yu am fan yi mooy kooku yoroon scooter bi te gars yi dal ci kawam ñoom ñi ci bari jàpp nañ leen li tax ñu jàpp leen mooy caméra de surveillance ak vidéo yi nam kon loolu aussi état bi la ci gën a investir maanaam caméra yi li si yokk ko ñu yokk caméra mënta ñàkk xam nga caméra moom li tax ma jàpp ni moom sax dafay am baatin bu ci dugg parce que yàlla moom bu ñuy wax ak ñun jullit yi danaan li ngeen di def lépp maa ngi koy enregistré li ngeen di def lépp maa ngi koy enregistré te su boobaa aussi bu bisu jugement dernier ba muy bisu àtte ba doo mën a weddi parce que la nga doon def lan lay tegaat parité kon loolu moom la ñuy dund fii waaw man mi damaa gérer un PC boo xam ni pas 24 heures parce que heure yi ñuy liggéey rek lay am mais tout le temps PC ba day am un agent boo xam ne moom la ñuy wax un agent PC moo fay nekk tout le temps caméra yi di topp di surveiller tey ji am na réaction yoo xam tey benn réactivité boo xam tey ji caméra bi il faut nit nekk ci ginnaaw pour mën a gis ni lii ñu ngi koy waaj a def pour mu mën a réagir loolu aussi ñu bàyyi ci xel te yooyu yëpp ay jumtuwaay la yoo xam ni yàlla baaxee nañu ko li fi nekk rek mooy se donner les moyens te loolu nag état bi nañ ñu ngi leen di xaar ci loolu aussi daal macha allah lu am solo comme état comme war a gis loolu ñu yokk sécurité bi xam ne am na ci réew mi yokk caméra surveillance yi bëri ci dëkk bi nag bu ci bëree rek def ko def ñaaw bu ñu ko bàyyee xel rek dañu sawar a def ñaaw yow te bu woon nañ xam fi nga xam te ne tey ñu ngi teew fi nga xam ne mooy Diamaguène ñëpp xam nañ Diamaguène moom tur bi moom ñëpp xam nañ Diamaguène foo ko tuddee rek Sénégal gars yi dañ lay xoolaat ngay gis nit ñi xam ne dañuy yëg si aro sax nga ne apprenti bi même moo Diamaguène ana Diamaguène ma wàcc boo waxee loolu rek dañ lay xoolaat la moo waral loolu waaw loolu ak tooñ la moom gu métti tey bon am na luñ ci xam parce que ni ñu ko waxee rek ñun fii lañ juddoo fii lañ yaroo dëgg la te booy xool yaa ngi ni ma la ko waxee sànq yaa ngi dégg daayira boobu si ci wet bi waaw de fii ay nit ñu sell ñoo fi dëkk nit ñu baax ay responsable fii man ko toutes les couches de la société sénégalaise ñu ngi fi mu doon civil militaire y a des juges y a des procureurs ñun ñii seen génération bi ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci réew bi fii lañ dëkk fii lañ juddoo fii lañ yaroo mais nag xam nga dafa am benn phénomène boo xam ni banlieue moo baaxee noonu parce que yàlla dafa dogal lamb ji dafay présent lamb ji fu présent aussi bon c'est pas pour jeter l'anathème sur personne mais nag xam nga lamb dafa am benn phénomène ki fi gën a siiw fii bon bëgguma defal kenn publicité mais paraît-il bu combat am amee muy mbër bi fi gën a siiw nit ñi fu ne la ñuy jógee léegi yooyu nag aussi dafa am benn genre effet de toppandoo bu muy def ci xale yi xale xam nga xale day bëgg modèle xam nga njaabu mbër ak doxinam ñun ñëpp jaar nañ ci ñun géeju caaroy gaa gi nii géeju caaroy géej gi fa lan daan dem daan entraîné ji man ak suñ gars yi bu dimanche masaan jot ni ba ñuy gën a nekk xale gën a am jot am kattan dañ fay dem entraîné nekk fa di bëree tout ça fii koñ bii nii fii tey jii ñuy defee daayira bi ay jamono daan nañ fi def mbapat boo xam ni Xaadim Njaay bëri na fi ma ni ko Lac de Guerre 2 bëri na fi ma ni ko waaw pour dire ñoom ñaabaleeg mbër yooyu peut-être xale yi duñu leen xam mais Ousmane Diop mel na bu caaroy ñoom ñëpp bëri nañ fii ñu ko daan fooy te teewut ñu doonoon ay mbër mais doon ay nit yu responsable waxuma nag nit ñi fi nekk comme mbër responsable ñu mais daal dafa am benn phénomène boo xam ne daal xale yi aussi mooy ñàkk yar gi dañuy dellu si waat xale bu ndaw bëgg jay bëgg di tëb booy dox di njaab di kii alors que loolu amul njariñ boo demee ba jëm mag ki nga xam ne amul njariñ parce que
ñun ba ñuy nekk xale am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne ñu ngi doon dund ci loolu dëgg la benn instant bon comme xale yëpp ñun ñëpp am nañ ay jaar-jaar la waaw mais benn instant ki ci ngiroo moom daanaka dundam mën a faa jaare yàqu dëgg la waaw mais jàmm gën moom pour dellu si waat sa laaj ay nit ñu sell nit ñu tedd nit ñu baax nit ñu am responsabilité ñoo fi dëkk diggante bloc 16 bii waaw bloc 16 bi moo commencé ci Poste Thiaroye yi ba fii ñuy wax nii si Kamba gi bu ma juumut waaw daanaka moom mooy bloc 16 bi et puis daal maa ngi leen di jaajëfal di leen bëgge waaw di fier nag lool ci lii judd gin fi judd yaroo fi màggee parce que nag yaakaar naa ne ñun amuñu benn taar boo xam ne nit dana ko gis ci ñun di am nu ñuy xoolee muy ci respect ak ci leen lu mu di doon te nag ñun daanaka ci ñi fi gën a xeebu lañ bokk ay kilifa ñoo fi dëkk nit ñu baax nit ñu sell nit ñu bëgg lu baax te di ko def ñoo fi dëkk fii. dëgg la kay macha allah am na solo trop comme boo déggee kon jàmm gën bi ñàkk jàmm gi xam ne ñu ngi koy dégg ñu koy wax rek naan moo fi am ak yooyu noonu maanaam demeewul noonu ndax bi ñu ñëwee tey yi fi lañ defee émission bi fii xam ne mooy jàmm gën bi ñu ñëwee fekk nañ xale yu baax xale yu yaru ba même sama ginnaaw rek fii si ginnaaw kër rek daayira ma fi am maanaam ñu ngi sellal chaque jour comme tur boobu ñu gars yi di ko woowee rek maanaam da nga tur rek muy wax rek mais loolu nga gis nga ko fii xam ne mooy jàmm gën macha allah comme bu ko defee rek seen xam Basir ñu bàyyi la nga tàggatoo suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan waaw sëñ Fallou borom kos bu rafet bi fàtte naa laa tooñ parce que man dama yaakaar man boloko caay ngay def moo tax man ma boloko caay ma indi Baye Fall bi mais nga ñëw def nii mais nag day wane ni rek macha allah mën nga fii mën nga fële et encore une fois maa ngi lay jaajëfal di la féliciter parce que lépp solo mooy nit ko amul benn complexe parce que nag du ci col gi mais nag boo waxee ñu xam ni nit ko am yar nga nit ko am diine nga nit ko am taalibe nga te loolu moo fi am solo vraiment ñu ngi ñaan suñu borom Boustane ca kanam ji muy chaîne bi nga xam ni moo ci ngeen nekk di ko liggéey di ko véhiculer pour jàllale message bu Serigne Saliou message bu Serigne Cheikh Mbacké Saliou ma ne ko mu dem ba àgg fi ñuy dégg yeneen site internet yëpp vraiment ñu ngi kontaanaat di santaat baax a baax ci invitation bi di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak taysir macha allah am na solo trop comme sama bokku téléspectateurs yi ñu si daan tey ki lañu amoon invité mooy Cheikh Mouhamadou Basir suñu mag bu baax a baax suñu kilifa balaa maa jox loolu ñuy waajal li nga xamante ne mooy ngóobu Xelcom bi képp xam ne moom Xelcom ngóob bu jëree moom gis na ne képp ko xamante ne liggéey Sëñ Tuubaa ñor na la da nga war a wuy ji muy le 24 octobre bi ñu jëm nii fële ci Xelcom ñuy waajal ñuy wax ñëpp nag ñu waajal ko bu baax a baax bu soobee yàlla bañ diwaat ñi nga xamante ne dañoo bëgg wàllum publicité képp ku ñu solo rek boo ñu defee signe 77 752 49 38 di leen jàpp ne yow si prix bu yomb ba seen mbir fa soobee yàlla incha allah rabbi kon ñu ñaanal ki nga xamante ne moom la ñu tuddee tam rek muy Serigne Cheikh Saliou Mbacké bu yàgg fi loolu tëwër ñaanal si bu yàgg fi loolu tëwër suñu borom bàyyi ko ba si kanam ba fu mu bëgg a yegal liggéey suñu tubaab bi suñu borom yegal ko fa si barke Serigne Saliou Mbacké kon suñu moom Basir lañu amoon tey invité fi nga xamante ne mooy télévision Boustane sa kanam mu nekkal fi ñëpp nag kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah.